jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV. boy naa def yow xamuma la xamuma nga may nuyu. waaw loolu la ma ci nekk. léegi bu ma la nuyoo nga yóbbu sama bagage yi man lan lay wax. ba wéeru ko kan moo man taluma ay yóbbuy bagage man damaa bëgg a tudde sama yaay doom taluma yóbbu. waaw yaa xam booy tudde sa yaay doom man sama tur daal booy tudde sa yaay sa doom. tur nag la sa tur daal wax booy wax bul wee tur ak kan ngay tudd. taxawal yow tur ak kan ngay tudd yow xam naa yabati man. waaw bu beneen yoon laa lay xaar rek fekk ponkol mu wóor yaa ngi ne tax sama tànk yaa ngi bëgg a ñoreeku réew nga torop. waleel ma sama yaay waleel ma sama yaay waleel ma bu sa jaam wuy nan kaay maa ma ndox ma dog wallahi du ma yeggale koor gi tey nen maa ma ndox nen sama lay nen maa ma ndox ma naan ma dimbali ba dama yaay te nga indi sa koor gi mooy ba ana yàlla dimbali ma rek dimbali ma ba doo dimbali ma rek sax yoo xam nga dog yoo xam nga dog dama xëy nan ko ma jëm nan ko ma jëm ñàkk joo ma tax di woon te di nga koy moom xaw ma nag waaye foofu mbuur nekku fi doomu daal nekku fi yaasa nekku fi mbaxay nekku fi daxin nekku fi waaye tëj naa ko duma ko tëjee ci ngoon bu ne ayaa xam fa yegg man moom ne ko bàyyi ginnaaw
naa ci yàlla dama doon am na ku ma tere ndox mi mayam ci doom bi doon naa ci doom bi wasalaam. dal ci leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassin ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV